إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم أجرنا من النار Les louanges reviennent de droit à Allah subhanahu wa ta'ala, maître des univers. Nous le louons, nous demandons son aide et revenons vers lui. Nous cherchons refuge auprès de lui contre le mal de nos âmes et les conséquences néfastes de nos actes. Nul ne peut égarer celui qu'Allah a guidé et nul ne peut guider celui qui l'a égaré. Nous témoignons qu'il n'y a de divinité digne d'être adorée si ce n'est Allah subhanahu wa ta'ala. Et que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, sur sa famille, sur ses compagnons et sur tous ceux qui le suivront jusqu'au jour où les regards seront figés. Qu'Allah nous fasse partie d'eux. Frères et sœurs en islam, je vous recommande ainsi qu'à moi-même de craindre Allah subhanahu wa ta'ala. Serviteur d'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala nous a créés pour qu'on lui voue une adoration sans associé. Il dit dans le Coran, « Je n'ai créé les hommes et les djinns pour qu'ils m'adorent. » Sourate 51, verset 56. Ainsi, il fait partie des actes d'adoration ou les manières d'adorer Allah subhanahu wa ta'ala, le fait de le demander d'assistance, de chercher en lui son secours en cas de besoin et de le remercier quel que soit son décret sur nous. Tout cela peut se résumer sur la parfaite conscience qu'on doit avoir pour lui. Cependant, placer sa confiance en Allah signifie confier ses affaires à Allah subhanahu wa ta'ala et compter sur lui en toutes choses. Cela implique aussi de ne pas tourner vers quelque chose ou quelqu'un d'autre pour obtenir du soutien. Ainsi, la confiance en Allah, peut-être en ce qui concerne les questions de croyance, de telle manière que le cœur du serviteur d'Allah ne se tourne vers quelqu'un d'autre que lui. Par conséquent, il met toujours sa confiance en Allah, lui confiant toutes ses affaires. En outre, Allah a fait de la confiance en lui le signe de la foi en lui et de la preuve du monothéisme de la personne. Il dit: c'est en Allah qu'il faut avoir confiance si vous êtes croyant. Sourate 5, verset 23. Donc, si on doit demander, on demande à Allah subhanahu wa ta'ala. C'est dans cette optique que le prophète sallallahu alayhi wa sallam faisait des recommandations au fils de son oncle Ibn Abbas. Il dit: ô enfant, je t'enseigne deux mots. Observe les prescriptions d'Allah, il te protégera. Observe les prescriptions d'Allah, tu le trouveras toujours avec toi. Si tu dois demander,
demande à Allah subhanahu wa ta'ala. Et si tu demandes de l'aide, demande-la à Allah subhanahu wa ta'ala. Et sache que si la communauté entière se rassemblait pour te faire bénéficier d'un bien, il ne te ferait bénéficier que de ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala t'a destiné. Et si elle se rassemblait pour te causer un tort, elle ne te causerait que le tort qu'Allah t'a destiné. Les plumes ont cessé d'écrire et l'encre des pages a séché, rapporté par At-Tirmidhi. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam enseigne à Ibn al-Abbas, à nous et à l'ensemble des musulmans que l'invocation est le plus grand des bienfaits, le don le plus immense qu'Allah ait pu faire à ses serviteurs, et il les a comblés. Il leur a intimé l'ordre de l'invoquer et les y a encouragés. Il leur a promis qu'il les exaucerait et qu'il s'en chargerait. Allah dit, « Et quand mes serviteurs t'interrogent sur moi, alors je suis tout proche. Je réponds à l'appel de celui qui me prie quand il me prie. Qu'il réponde à mon appel et qu'il croit en moi afin qu'il soit bien guidé. » Sourate 2, verset 186. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam enseigne à Ibn al-Abbas aussi et à tous ceux qui sont dans le besoin que s'ils doivent demander quelque chose, qu'ils adressent leur requête à Allah subhanahu wa ta'ala et qu'ils n'approchent pas leur cœur à autre que lui. Ceci parce que l'invocation est la manifestation même de l'adoration et que l'adoration n'est due qu'à Allah subhanahu wa ta'ala. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam enseigne à Ibn al-Abbas et à nous aussi qu'il faut toujours sentir la présence d'Allah subhanahu wa ta'ala dans nos actes et dans nos paroles, afin que notre adoration soit vouée uniquement à lui seul. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous enseigne en fait, quel que soit son décret sur nous, nos louanges en guise de reconnaissance et de remerciement doivent lui revenir pour qu'il soit satisfait de nous et nous déverser davantage ses bénédictions. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de nous maintenir dans le droit chemin et de nous épargner des ruses de Satan. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى وصل اللهم وسلم وبارك على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الرضا مكي نيغي سانت بروم سبحانه وتعالى ديكا سانت سانت تولوك ماغايام dika ñaan mu mussal ñu ci lepp li nga xamanteni da fay sank julit waye ñu ngi julli ci yentibi sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamanteni ci mom la ñu royé suñu diiné mu nekk ndaw yentibi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk yonentam ñu ngi kay ñaanal mucc ak xewal dika ñaanal mom ak wa kërëm ak ay sahabaam ak képp ki nga xamanteni gëm na daf yu su penc yalla ñu ci yalla boole ñu ngi len di denk suñu bop ni nga xamantene mom modi at taqwa modi ragal yalla bokk yi borom subhanahu wa ta'ala du nangul kudul ki nga xamantene daf ko ragal te ragal yalla nekul ludul di top ay ndigalu borom subhanahu wa ta'ala ak bi bayyi ni nga xamantene mom modi ay terem te aljana borom subhanahu wa ta'ala ni nga préparer ko ni nga xamantene dañ ko ragal yalla ci yalla boole bokk yi borom subhanahu wa ta'ala daf ñu sak te len rek mom motax mu sak ñu mom modi ñu jaamu ko comme ni ko waxe ci alquran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mu ñu sakku ma nit ak jinne dudul ñu jaamu donc ñun suñu principal objectif li tax ñu ñew fi nga xamantene mom modi ci adina mom modi ñu jaamu suñu borom mom donc bañ ko bokal ak lenn donc leneen taxu ñu fi ñew ñim fi taxu ñew mom modi ñu jaamu suñu borom te jaamu yalla bobu non nga xamanteni dañ ko wara def suñu borom dafa am ci kun ko wara roye mom modi yantibi sallallahu alayhi wa sallam mu melni ka lepp lo xamanteni dañ ko tuddé ak jaamu yalla ñukay défé ci kenen ko xamanteni du yantibi sallallahu alayhi wa sallam ñukay askanalé kenen ku dul yantibi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu roye ka fenen ku dul yantibi sallallahu alayhi wa sallam koku na ñu japp ni duñ ci am lu dul choono duñ ci am lu dul li nga xamanteni mom modi choono
ndaxte borom subhanahu wa ta'ala du ko nangu ndaxte bokku na ci condition yi ni nangoo jaamu yalla ñu defé ka comme ni ko yentou bi sallallahu alayhi wa sallam jangale bokkon na ci ay xéetu jaamu yalla bu ñu delo ci téré yi bokku na ci ay xéetu jaamu yalla yi nga xamanteni yentou bi sallallahu alayhi wa sallam jangale nako dan ka def dan ci xirtal sahabaam bokkon na ci li nga xamanteni mom modi addu'a ñaan bokkon na ci li nga xamanteni mom modi arraja mom modi yaakar bokkon na ci li nga xamanteni mom modi ash-shukru sante bi nga xamanteni won nañ ko sante borom subhanahu wa ta'ala mu nek ñetti mbir yi nga xamanteni julit bu nek naka war samonté luko moy mën naka sank ci anam bi nga xamanteni mom la kay défé bi nga xamanteni mom mo su ñëk bokk yi borom subhanahu wa ta'ala daf ñu xir ci ñukay ñaan ndax mom moy ki nga xamanteni mo yor lepp mom limu yor nek na lo xamanteni du jeex danaka ay yoni yon ñew na ci alquran di ñu xir ci ñukay ñaan te di wax loolu mbokk yi yeen samay jam li nga xamanteni mom la yor pour yeen la doyewumako dara donc ñaan len ma ma may len ud'uuni astajib lakum ñaan len ma wo len ma ma wuy len mu delu di lentu ñi nga xamanteni ñom dañ ko tek fele dem di ñaan kenen mu ni ñooñu dina len duggal safara jahannam yaal na ci yalla musul ñooñu moy li nga xamanteni dañu reey reey lu dañu gis sen bop ki nga xamanteni mo am muy borom subhanahu wa ta'ala ñu mënon ka ñaan ñu bayyi ka fa dem di ñaan kenen donc mbokk yi li nga xamanteni mom modi ñaan ak yaakar ak cyant bi ñu war defal borom subhanahu wa ta'ala yeenti bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko teunkal ci ben hadith ben bis dafa andok ak ki nga xamanteni mom modi ibn al-abbas ñu nekkon doon dem mu wax ka ni ka ya ghulam inni u'allimuka kalimat yow xale bi dina la jangal ñaari baat ñoo ngi dem mu mel ne ka da fay waxtaan ak mom waye lum ci djublu mom modi jangal xale bi waye mu mel ni ko aussi da fay jangalale ñun ñep kep ko xamanteni julit ga nga nara jot message bi jappal ni yent bi sallallahu alayhi wa sallam yow lay waxal mu ni kay dina la jangal ñaari baat ihfazillah yahfazka mu ni yow xale bi nga bayyi xel borom subhanahu wa ta'ala nga wottu borom subhanahu wa ta'ala bu ko defee borom subhanahu wa ta'ala da di la wottu nek lañuy wotto borom subhanahu wa ta'ala ni ni wotto borom bi yomb na mom modi nga kay bayyi xel ci ay diglem diko top waye tamit diko bayyi xel ci ay terem diko moytu non lañuy wotto borom subhanahu wa ta'ala mom moy nga ragal yalla ci mbir yi nga xamanteni mom ngay def muni ihfazillah yahfazka wotu sa borom da di la wottu mun ka ihfazillah tajiduhu tujahak na ngay wottu sa borom dika bayyi xel bu ko defee ni nga fekk mu nek and ak yow donte borom subhanahu wa ta'ala masuñu sore ndaxte alquran mi ngi nan wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ñun no leen gën jégé seen buumu xol waye amna noy def nga sore sa borom ci naka bo dekké ci moy yalla yow yaay sore sa borom donte sa borom mi ngi ak yow donc ni ngay def fu mëna jégé sa borom mom modi nga kay bayyi xel di top ay digeleen di moytandiko li nga xanté mom modi ay téréb mun ko la nga moy na nga bayyi xel sa borom diko wottu bu ko defee toujours di nga ko gis mu nek sa wet mun ko iza sa'alta fas'alillah mun ko yow xale bi boy ñaan na nga ñaan sa borom bo deme bay ñaan na nga ñaan sa borom bo deme ba gis ni amna lo soxla nga ñak ka nga bëgg ka na nga talal sa loxo ñaan ka borom subhanahu wa ta'ala mun ko wa iza sta'anta fasta'in billah su fekke da ngay sakku dimbaliku su fekke da nga bëgg kula soutenir wala lo xamanteni dañ ci bëgg kula dimbali nang ka ñaan borom subhanahu wa ta'ala ndaxte mom mo ci am nga xamanteni mom modi katan mu nekk ñaari bir yo xamanteni yu jara baye xel la lolu mbokk yi daf ñuy dello ci sunu jël sunu yaakar bi yépp diko jébal borom subhanahu wa ta'ala lepp lu ñuy def ñu ban ci yaakar keneen ku lu borom subhanahu wa ta'ala te xamni mom mo ci am garawam mom mo ci am li nga xamanteni mom modi safara lepp lo xamanteni ñu ngi koy yootu bëgg ko jot mu teñu borom subhanahu wa ta'ala mom mo ci ma dimbali lepp lo xamanteni am nañ ci yaakar tollu ci ay jafé bëgg ko ñu ci dimbi borom subhanahu wa ta'ala mom mo ci am li nga xamanteni mom modi safara te neena ud'uuni astajib lakum wo len ma ma wuy len ñan len ma wuy len ki nga xamanteni mom amna lu jeex ki nga xamanteni limu yor bëgg ci dara
te yene nañu ko mun la ñaan ma mo wuy la koku ku ñak xel deug mo nga fay bayyi dem bi ñaan ki nga xamanteni mo modi kenen te xamul ni koku non nga xamanteni ñaangi dem dika ñaan koku ku aajo wo la yeen ñaar yeena yam ci borom subhanahu wa ta'ala même bu la eppele mom tamit ku aajo wo la tax te nit bu don am lu bare day bëgg tamit amat lol borom subhanahu wa ta'ala mom moko bindé nit bu don am ludo jeex amna yeneen bëgg bëgg yo xamanteni bëgg naka am waaw donc lolou nature nit la yow xam nga ni nit non la mel donc waro dem di ñaan ki nga xamanteni mom modi nit bayyi ki nga xamanteni mom moko jox bayyi ki nga xamanteni mom moko jox donc lolou nek na ci jamono ñu toll ñu du wasara ko dañu am suñu soxlo duñu ñaan borom subhanahu wa ta'ala mais dañuy dem di wut ay raccourci peut-être xeyna dañ nan peut-être fi la gëna gaawé alors que lolou nek na lo xamanteni am ñumte la ñaan borom bi sa digënté sa borom bi amna ay moments yo xamanteni suñ koy gëna jëgé kenn du dox sa digënté ak ak mom ana lan mo la téré talal ka sa loxo ñaan ko amna ay situation ay moments yo xamanteni durant la journée que ça soit nga nek ci jamm yalla wala nga nek ci période bo xamanteni ci journée bi la sa borom daf lay jëgé ba paré sax dila nan ñaanal ma may la ñaanal ma may la fofu nga wara profito duggal sa ñaan bu ko defé borom bi nangu sa ñaan doko def ngay dem di ka moy ndax te di ñaan keneen ku dul borom subhanahu wa ta'ala lolu moy yalla la yahudi dan ka dawon nañ ko def ak nasrani bu ñu amé sen soxna au lieu ñu talal sen borom mais dañ dan dem ci xamb ya di ñaan dañ dan dem ci armel ya di ñaan dañ dan dem ci sen buxaba ya di ñaan mu nek lo xamanteni ak moy yalla la exemple buñ ci jël moy ki nga xamanteni dafa dem ci armel ya di ñaan koku bu xalaton touti dana xel dana xam ni mom ki ni nga xamanteni mom lay ñaan ki munu ko fajal biram munu ko fajal ñaanam munu ko jox li nga xamanteni mom lay ñaan alquran neena in tad'uuhum la yasma'u du'aakum neena ñi nga xamanteni mom ngeen di ñaan so ngeen lañ ñaané munu deg sen ñaan fatuna ci nek ci bir suuf nga talal so loxo dika ñaan soko ñaané du la deg tegal len ci mun len wala sami'u mastajabu lakum neena fekkon ñu leen di deg sax duñu mëna intervenir sen ñaan kon ana jël ñu ñaan te duñu am fofu wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum yawmal qiyam ñi nga xamanteni ñom ngeen taxawon di leen ñaan dañu taxaw tem di wedd li nga xamanteni mom ngeen leen doon bokale ci yalla ndax te lolu xetu bokale la di jaan keneen ku borom subhanahu wa ta'ala yang kay bokale ki nga xamanteni mom modi borom subhanahu wa ta'ala donc suñu démé bay ñaan nañ ko ñaan borom subhanahu wa ta'ala suñu démé bay am yaakar ci ab mbir nañ ko yaakaré borom subhanahu wa ta'ala ndax mom moy ki nga xamanteni mom mo ci am katan amul keneen ko xamanteni amna katan ci mbir yi nga xamanteni mom lañu ci lool tamit da fay dugalé bokk yi ci ay mbir ci yenn xéetu jabar yu ñuy def di ci bokalé ak yalla nga xamanteni yoy da fay nekk dudul duñu sank tay ci suba rek ñoy dégg ben information ben fam dafa démon ci ben njabar kat don fatlu ben aajom mais njabar kat bi daf ko mudi ray dagate ko fama daf deg ngeen ko wala mu nek lo xamanteni nit ñi dañ ko gëm muy njabar dañ ko gëm mais yalla xam nañ daf ñuy sank dañ ñuy sank ñu gis fi ni conséquences yi alakhirah ñu dem suñu borom mu ñu gis foko aussi nga xamanteni mo modi conséquences donc lool nek na lo xamanteni do jara moy tu la bi ci gëna tuuti bi nga xamanteni ñong kay xef moy ay mbir yo xamanteni dañ kay tak japp ni lool non mën nañu fankal du bax wala du bon wallahi le gis ngeen bejjeul wala yax su meul lool li nga xamanteni mo modi borom dara kon ken du mujjé fi nga xamanteni mo modi sa timba ñak mëna bi mu mënal boromam dara mo motax ñu kay séñu ak diko mo ciat donc amul jëriñ soko takké daf lay soral mu nekk lo xamanteni jara bayyi xel la mën ka boy ñaan yow xalé bi soy ñaan da nga ñaan sa borom soy sakku dimbalu nañ ko def ki nga xamanteni mo modi sa borom so amé lo bëgg ku la ci dimbali nañ ko ci sa borom bu ko defé mom da nga ci dimbali ndax té na nga xamni wa'lam anna al-ummata law ijtama'at an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak muni adina bi yeb so dajale ko won pour jeriñ la ci ben mbir ñom ñep ku nekk di def ay fexé ak mën mënam pour mbir bobu nonu mën na jeriñ na nga xamni lolu du la jeriñ mukk luddul da fekkon ni borom subhanahu wa ta'ala bindon ni bi daf lay jeriñ ñom duñu réussir ci jeriñ la ci lolu
ludul borom subhanahu wa ta'ala bindon ni li ala kulli hal da fay gel lolou boko xame da ngay nokul bo xamone ni li nga xamanteni ab ndirina bu borom subhanahu wa ta'ala bind pour yow kenn munu la ko xaj kenn munu la ko aussi dindi li nga xamanteni mom mo ci soyor waté mu texti mi na nga xamni nit ñi bu nu dajale ko won pour lor la ci ben mbir dul la ci munu lor dudul mu fekkon ni borom subhanahu wa ta'ala mom moko namon ci yow ndaxte rufi'atil aqlam yekati na ñu xalima yi nga xamanteni mom lañ doon bindé dogal wa dafati suhuf te feeyil ko doon bind nek na lo xamanteni lu wawlo bu yag ndaxte lata ñuy jubb la borom subhanahu wa ta'ala yabal malaa'ika su suñu biir way jur mu bind lepp lo xamanteni dan ko jankonté fi ci adina ba bind sax fan la ni mujjé kuy taxé lañu wala ko xamanteni da fay taxé ni minna legi ana legi xëccu wala dem di gis ay gisane kat wala gis ko xamanteni am nga ci mom yaakar pour mu indil la lo xamanteni borom subhanahu wa ta'ala namu ko ci won yoy ay yefu ci xand donc julit bu nek won naka moy ci luko moy dana dugg ci lo xamanteni da kay sang kon mbok yi hadith bi dafa ñew di ñu jangal mbir yu bare di ñu jangal ni suñu wa démé bay ñaan ñu ñaan yalla suñu démé bay sakku dimbalu nañ ko sakku ci borom subhanahu wa ta'ala te xamni mom moy ki nga xamanteni am nako té kenn xamul li nga xamanteni mom moy xew ëlëk amul kenn ko xamanteni am ni ci xam xam ku wéddi laaj njabar kat yi nga xamanteni doon wax suñu réew bi du add final su fekkon xam nañ li nga xamanteni moy xew ëlëk kon duñu daanu ci li nga xamanteni mom modi piège la ya'lamul ghaiba illa Allah amul kenn ko xamanteni xam na lu moy xew ëlëk li nga xamanteni mom lañuy xew suñu gënné ci jakkay sax li xew ci après jakkay kenn xamuko amul kenn ku ko xam ñi nga xamanteni ñom ndokay dem diko luñu jëtu ñom dañuy liggéey bo xamanteni dañuy collaborer ak tinay bu ka defé ñu leen di indil ay information waye benn information bu leen wax dañ ci bolé fukki fenn bolé ak mom bu ka defé lék lénu japp dëgg la lék lénu trouver ay bir mais lék lé aussi dañuy daaru ci bir yu bare même su fekkon baxna sax même su fekké trouver nañ sax nek na lo xamanteni borom subhanahu wa ta'ala ak yoonentam dañ ko téré mu di xol li nga xamanteni moy di ñewugum té nek na lo xamanteni bir bu doy waar la té bari na ci ñun ñoo xamanteni légui dañ koy def di dem ci ay gisane kat di laaj li nga xamanteni mom modi sen avenir di dem ci ay nit di len ñaan pour ñu defral len li nga xamanteni mom lañuy jankonté ak ëlëk examen bi nga xamanteni mom la bëgg def concours bi nga xamanteni mom la bëgg def defal ma réussir ke mënu ci dara borom bi nga kay ñaan ndax mom mo ci mën am li nga xamanteni mom modi carte donc lolu mu nek lo xamanteni julit bu nek war naka baye xel donc mbokk yi hadith bi daf ñuy jangal aussi ko buñu démé bay ñaan dañu ñaan borom bi waye tamit li nga xamanteni mom lañuy mujj jangal mom modi suñu borom bi subhanahu wa ta'ala defare ak mbir defare li nga xamanteni mom modi ni ko doon ñaan wala mu xagn ko lool yëpp nañ ko jël dello ko ci borom subhanahu wa ta'ala te xamni mom kesse mom mo ci am katcha su fekke li nga doon ñaan bayu lako bu ni sama mbokk bi mom mo ko xagn wala bu wax ki ni mom mo def awumako dedet jël ko nga dello ko ci borom subhanahu wa ta'ala ndaxte mom borom subhanahu wa ta'ala bimu la doon bindu taggu wuko won bimu doon bind ni niri do ci jot mom fekke wuko donc dello ko ci borom ta xamni ci borom subhanahu wa ta'ala la baye ko donc lolu moy gem li nga xamne mom modi dogal benen bi nga xamantene mom mo ci top mom modi su fekke defal na la li nga xamantene mom nga doon ñaan lolu aussi jël ko nga dello ko ci mom mais bu wax diiw mom motax affaire bi am diiw mom motax ma jall diiw motax ñu gagner donc dedet borom subhanahu wa ta'ala mom mo waral li nga xamne mom modi mbir yi wala li yudabbirul amr kul mom modi soppi mbir yi di ko defé num ko nexé mom mo lay def da am lu baax mom moy tamit mom moy def nga ñak lo xamanteni bëggoon nga te lepp lo xamanteni def naka ci jamm bi lolu moy li gën ci mom néna lek day nga bëgg dara ci alquran lek day nga bëgg dara fekk lolu nonu lu bon la ci yow lek day nga bañ dara fekk lolu nonu lu baax la ci mom lu baax la ci yow ndax ta yalla mo xam te ñun xamul donc mbokk yi nañu dello li nga xamanteni mom moy suñu yaakaar ak suñu li nga xamanteni mom modi suñu bëgg dello ko borom subhanahu wa ta'ala te xamni mom moy ki nga xamanteni mom mo ñu sak mom mo ñuy tanal li nga xamanteni mom lañu bëgg def mom moy destiné li nga xamanteni mom modi suñu ëlëk waye lool noon yëpp li nga dafa am lo xamanteni mom mo ci tawu mom modi responsabilité julit bi suñu responsabilité da fay and ak li nga xamanteni mom modi décret yi ñuy defal
motax julit bi war nay baye xel bu baakha baax te xamni nekkam ci kaw suuf mom modi top borom subhanahu wa ta'ala moy borom subhanahu wa ta'ala lu yomb la su fekke wacc na yoon bobu non te nan ngay nekké ci yoon bi mom moy ga jang jangale yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ga top ci wati bi xol li nga xamanteni daf ko téré ci jaamu gi li nga xamanteni daawu ko def ga jëm xol nokay nokay mo so ñaan yalla yalla nga yalla yombalal ndax té bari na ay mbir yi nga xamanteni mo nekk ci yoon bi té mbir yoy non ñepp mën nañu dégg yi nga xamanteni mom modi yoon bi fi nga xamanteni mom modi sheytaane fléwo la bo xamanteni daf ñuy sank mom uniquement dafa jëk pour sanku ñu waye tamit li nga xamanteni mom modi suñu bakkar ñew na tamit mom pour xagnu li nga xamanteni mom modi jop ñaan yalla yalla ñu yalla may katan ba ñu mëna endurer li nga xamanteni mom modi ay bëgg bëggam def ko ñi nga xamanteni mom modi ci defil bu mu ci ayib waye li nga xamanteni mom modi suñu non modi sheytaane ak suñu bakkar mu jëmnu notal ñu ko ba ñu mëna def lo xamanteni da fay tepp ak ñi nga xamanteni mom modi seen bëgg bëgg ñaan yalla yalla ñu yalla yombala jaamu yalla ni ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وقوموا إلى صلاتكم